asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan KHASS TV jaww dikkati na ay sa waa ji tey sax dama la fekkee tey moom daanaka da nga ma yóbbu dëkk wa rek naar yi waaw tey moom taar kàlla woo loolu laa dégg sëñ bi moo tax tey tàgguma kenn damaa ñëw ni sëñ ma mu war ma sant lu ma jaaxal mooy da nga jógee Daaru Salaam war a ñëw noppaleku enchaîné nekk si liggéey bi mais lii mënu woon ñàkk parce que foog ñu waxtaanee li dal waaw wal fajri waaw Cheikh Bara Ndiaye sa xarit waaw ba xam ñaana koy génne wala Cheikh Bara Ndiaye lan na ko war a dimbale pour mu génn fee mu nekk voilà suñ jógee loolu ñu waxtaan nag ba xam mbirum Ousmane Sonko sëñ bi ba léegi kenn bàyyi ko bisimilah. Jaw macha allah maa ngi lay delloo nuyoo bu baax di la ñaanal yàlla jàmm ak tawféex ak taysiir sonn nga gis naa taa yaa góorgóorlu soxna rek moo des di nuyu El Hadj Barham Touré borom Gambi macha allah di wax moom des na tuuti moom laay samp Gambi moom muy faj aajo yi bu soobee yàlla yonent bi yaa ci kàttanu yàlla ku bëgg a gis xaas seetil Barham rek waaw macha allah te ku mu laal nga wér loolu kay maa koy garanti waa ci kàttanu yàlla moo tax man la ci kàttanu yàlla gis nga kàttanu yàlla jaw mooy tànki nit loo ci wax rek day taxaw ndax wan nga yàlla ni ko mënumaa taxaw bu dul boo ma tetteewul du ma jug te bu la xësee yëkkati doo laal suuf ci kàttanu yàlla rek macha allah. dëgg la. ñu teg si Sénégalais yi di ut seen xaalis pour dimbali leen état bi du fi amee. est-ce que état bi la. suñu état kan la. xam nga état daa yaatu de. mais état. xam nga état dafa yaatu. est-ce que xam nga ni dara des fois mën na xew. te njiit lu man dama koo xam ci sama kër gi rek. bëri na luy xew te dama ko yëg. après laa ko yëg te pourtant man la ñu tudd. kon rawatina état bu jiite réew am déet barxam. mais toolu su demee ba jot ba gars yi dem ba. waaw dëgg la. état war na mën a yëg loolu yëpp. waaw di njëkk a rafetlu li sëñ Mountakha def yëkkati 5 millions jox leen. participation. juróomi millions la leen jox. loolu dañ koy rafetlu di wax it Cheikh Niass waajuram dafa am fu mu tegoon tànkam ba Sénégal yëpp naw ko émission bi waajuram defoon ak président Macky Sall émission la boo xam ne bu ci président Macky Sall delloo see xelam. non dina jàppale Cheikh Niass mooy ba mu ko naan mooy ba Macky Sall di fa nettali histoire Firawna moom ak yonent yàlla Moussa moom président Macky Sall moo ko fa nettali ñaareel bi mu ànd ak Sidi Lamine ci Sidi Lamine di ko dalal te jamono bi ko Sidi Lamine di dalal njort naa ne télé yu bëri ñemewuñ ko woon dalal kon ne président Macky Sall jëlaat xelam yóbbuwaat ko te toujours li may faral di wax rek njiit dafay tëddee njaaxaanaay di jéggale tey jëllale parce que ci jéggaleeg jëllale googu mooy tax yàlla di wàcce yërmande ci moom mais njiit tey bu dul jéggale du jëllale yàlla du wàcce yërmande ci moom ndax yàlla ñim la boole dafa bëgg nga yërëm leen parce que yàlla xoolal jaw yàlla lépp lu mu bind rek doomu aadama ma ko ci gënal kon boo fonkee doomu aadama rek suñu borom nga fonk dañu la nit bu ne la fonk na yàlla xoolal ni mu mel ak nit ñi ni mu mel ak nit ñi rek la mel yàlla bu bëggee nit ñi waatal ni bëgg na yàlla jaw bu bëggul nit ñi waatal ni bëggul yàlla kon jaw président Macky Sall na delloo si xelam te xam ni Walfadjri kër la ci kër yi Walfadjri njabootam lañu comme ni mu ñu njaboote ko Sénégal gi yëpp ndax yàllaa ko teg te kenn mënu ci dara sànq waxtoom jeexul te coow li nañ bàyyi xel xam ni sunu borom la Cheikh Niass it wax na démb waxee dënd ndax dafa metti am na ci loo xam ne ku la ko teg dañuy wax ni ki ngay teg muy onku nga koy teg muy onku Serigne Cheikh nee na buñ ne la muñal nee na muñ ba keñ muñal nee na ba keñ jaw loo gis dafa mu àpp te jaw des fois ngay topp nit di ko pousse ba mu sës ca miir ba bu waxee boo xoolee dem na muy wax xam ne kii li muy def sax mënu ko waaw kon na ko président delloo si waat xelam te xam ne lii Serigne Mountakha Mbacké def loolu lañ xaar ci kilifa boo njabootee Mbacké Balla lu mel nii rek la waratoo nelaw waratoo noppalu waratoo def leen ndax cër la boo xam ne yàllaa la ko jox ma nga xam ne tey koo ci ni carte téléphone mooy si la léegi kon ku la yàlla jox charge boobu yaa gën a sonn sax moom ñu ngi koy ñaanal yen bi oyof moom sëñ Mountakha waaye di ko ñaanal Mbàkke fii mu teg tànkam de foofu la ku ñëw na ko recevoir na ko dalal
waxtaan ak moom delloo si xelam woowaat président Macky Sall waxtaan ak moom delloo si xelam te xam ni nguur bu dul nguur yàlla rek a dul jeex walla ca suñ jógee foofu ñu ñëw si mbirum Ousmane Sonko ñii ñu ngi naan sëñ Mountakha da koo woo pour mu ñëw wuy si ñii naan wér na ñii naan wéru waaye lu si mën si doon nekk rek ñu tëj la si kër waaw xam nga nag Sénégal jaw damay faral di wax ni des fois muy mën ak keneen dafa bëri loo xam ne tey buñ ne nit kilifa la te ñu ni kilifa tey foofu fekk daay yaa ko war a fay est-ce que kooku war naa xam bu daay ba problème boobu la ñuy am des fois jaw des fois dañuy topp suñu bëgg-bëgg bay dugal nit wala ñu topp suñu bëgg-bëgg ba def loo xam ni wallahi après dañuy toog rek réccu ko réew mi bu tàkkee ñun ñëpp la tàkkal réew mi bu seddee ñun ñëpp la seddal te ba dañoo am njaboot tey léegi ñu def président Ousmane Sonko ku ko rafetlu doo nit xool ko ci sa bopp kuñ ko defoon rek nga yëg ni def nañ la ko waaye moom it li mu war a sante yàlla bari na tey amaana bu ñu ne condamné nañu nit téye nañ ko 2 ans ferme ba tey nga tëdd sa kër loolu sant yàlla de dolli ca lam ko santoon bu baax a baax te xam ni nag lu yàlla jeexal na waat ci alxuraan ni day jeex dama déglu ndeysaan sama xarit Ousmane Noël Dieng mu wax bu am solo mu ne Ousmane Sonko li muy dund metti na waaye Ousmane Sonko wóolu yu la ndax moo tax muy dund lii Ousmane Noël Dieng laa déglu mu wax ko mu ni Ousmane Sonko wóolu yu la ndax liñ ko teg yëpp mu toog dékk ko wóolu yu rek moo man loolu jaw sunu borom du la dénk yenn responsabilité yi mukk te amul fu mu la jaarale mooy gàllaaj bi mais mooy gàllaaj bi jaw ku ne xam na ni day tàng sedd dañoo dem Touba lan lañ fa uti woon yiw daa tàng ba mënoo nooyi boo nooyee yaa ngi yëg tàngoor te pourtant yiw nga fa dem uti mais li ngay uti yombul jaw sunu borom def ni la feebar sax taxul julli wàcc la même boo jaaxaanee sax mënatoo dara munu julli ci sa xel kon kooku xam nga ni bu cër yi mënatul mën na xel ma julli kon kooku am na responsabilité boo xam ni nit ki digganteem ak boroomam la te yombalul ko rawatina nag yenn charge yi yàlla bëgg la koo teg foog nga gis nga la sëñ tubaab waxoon digganteem ak tubaab ba rek moo am solo daf ni yàlla ruugi yaa ko moom heure bu la neexee yóbbul waaye jëmmi ji nga xam ni man la warloog man bàyyi koog man te luñ ci teg rek attan naa ko te duma onk mukk mu ni jëmm ji luñ ci teg rek attan naa ko boo xoolee Serigne Touba li mu daj lépp tey ñaari guddi ndakaaroom yi xam nga ni tëj sa kër a gën a sedd kon nañuy delloowaat suñu xel te président Ousmane Sonko dañ koy wax muñal olof dafay wax ni ku muuñ ah moom moo fi sës ñaareel bi it président it delloowaat xelam xam ne moo ñu askan ñun ñëpp munul wax tey ba génne kii Sénégal wala génne kii Sénégal te xamul wallahi yàlla xam na ko nit nekk na sa noon tey fekk démb sa soppe la woon man damay fexe nag toujours samay noonu démb nekk samay soppe tey te jaw kaay ma wax la fexe ba sa noon bëgg la moo gën fuuf soppe boo xam ne dëggalul li muy def ci diggante ak yow gis nga noon bu la beñ nga fexe ba mu bëgg la tey bu ñu xàccoon paaka nor laa jam mu ni wallaahi paaka bi du ko dal man lay dal parce que day fàttaliku li mu la def ci safaan yëpp te tey yéen a ngi ànd day sañ a taxaw ci sa kanam ñu jam la paaka waaye paaka bi du àgg mukk kon ni ñuy delloo si suñu xel te xam ne nag dëgg cërub yàlla ku bëggit ba fa te coow li nguur géeg àdduna beeg dundi géeg dee géeg lépp yàllaa ko yor tey nit mën na fexeel ni diw mii du fekkee lii wala lii dina ko mais lu ko wóor ba xam dina ko fekke ñooñu di wax diw dina bokk duñ bokk ku leen wóor ni dina ko fekkee
tey président Macky Sall mi lu ko ci wóor ba xam dina ko fekkee président Ousmane Sonko bi lu ko wóor ba xam dina ko fekkee kon nañu jël lépp ñu delloo ko ci yàlla te boole kook ragal yàlla la ma Abdoul Aziz waxoon ba ñu tëralee Lamine Gueye mu ni leen xool leen ko tëdd fii anamu tey lu mu mën bureau yi rëy yi kii yi nanga tey mu ngi fii tëdd kon ne nit ñi jëlaat loolu indi waat tey kasetu ma Abdoul Aziz Dabakh boobu ak wër àdduna sunu ëttu attekaay bi assemblée nationale bi ak a baaxoon ñiy teg kasetu ma Abdoul Aziz bi mu naan lu waay voté fii di nga ko voté ëllëg yombal xiyaam heure bu ñu nekk président assemblée loolu la war a tijjee benn ci moom bigam boobu mu indil ko ragal yàlla ñi nga xam ni féete nañ ci moom mu indi leen ragal yàlla ba lépp lu ñuy voté ñu xool ci seen diggante ak seen borom ndax askan bu la bëgg jël la jiital la teg la fam la teg ba jaw kooku am nga leneen loo war a sóor dox ko sa diggante sa paa nga koy wor yaa xam nga luy wor sa askan mooy loo xam ni wóor na leen ni ba nga koy ut waxoo leen woon noonu tey nga am ko won leen gannaaw loolu mooy wor gi jiitu te olof dafay wax ku wor ren ba déwén mu jig la moo tax ñoom ñëpp ku ci nekk bëri na ci ñoo xam ni bala ñoo dee lu ñu amoon dañ koy fajoo wor jaw amul ku koy def mu jig ko kon lillaahi wa rasuuli nañu bàyyi seen xel président assemblée na xam ni moom it dafa njaboot yàlla teg ko fa saaga ndey ya fay nekk ñu xam ni suñu waajur yi ak waajur yañ fay saaga taxul ñu teg leen fa te waajur wa ngay saaga mu nga këram loolu du respect rafetul de léegi da ngay déglu sax di dégg ay saaga ndey ci suuf lu ko gën a ñaaw amul ci kaw suuf jigéen bu demee bay xëcc ci baatam di xotti wor ma di saaga ndey kooku it na bàyyi xel ni tey moom respecté wul sax waajuram ndax bu respecté woon waajuram moom en tant que jigéen am na neneen moo xam ne bu taxawee kersa googu lañ ko war a xoolee pas ñuy xam ne kii mooy saagakat bi waaw macha allah. suñu jógee foofu pour nit ñi di ci bàyyi xel jaw la Sidi Xaazi Malick waxoon ma Abdoul Aziz Dabakh ni ko Abdoul Aziz am na yenn tawat yoo xam ni yàlla na ci yàlla di nekk suñu médecin xaw ma dégg nga maam déedéet am na yenn tawat yoo xam ne yàlla na ci yàlla nekk suñu médecin maanaam pour wax la ni lu yàlla nam ma jeexal day jeex Cheikh Bara li yëkkati koom la kenn yéenewu ko kenn nag déedéet jaw ku la yéene kaso mooy sa première noonu man jaw dama wax nit ki loo ko beñ tey foo déggee bëñam a ngay metti war nga koo ñaanal yàlla wéral bëñ ba nit ki loo ko beñ foo ko déggalee safaan boobu war nga koo ñaanal yàlla génne ko ci xat-xat yooyu ndax buñ nee xat-xat dund di ko nooy neexul jaw waaye na ko wóor ni jamono dina ñëw dina nooy ci bayal garab yi fel ko ndax it nax la rek waa jaw ku mel ni Serigne Touba Xaadim Rasul ku mel ni Sidi Xaazi Malick ku mel ni Baye Laay ndax ñun dañ leen a gën xëntuñu sax seen poussière te tey loo xalaat ci metti daj nañ ko waaye ñoom boobu ana yàlla déedéet parce que la mu namm ci ñoom foog ñu jaar ci lii mais ñun nag suñu bëgg buzz suñu bëgg feeñ danañ jaral ñu fàtte yàlla jàpp ni sax ndogalu yàlla amatul waaw dañuy dem ba jàpp ni ana ndogalu yàlla te pourtant bu dalee jàmbur bi nga di ko muñal ndogalu yàlla la mu dal sa nit mais muñal kooku rek nga ko mën a wax te ñaanal ko nag te ñaan moo am da nga koy ñaanal yàlla ba pare nga ñaan jaw avocat bi nga jël sax da ngay dégg mun ko monsieur buy ñaan liberté provisoire da koy ñaan bi juge bi ñaan am na ci loo xam ni fële sori na ndax boo ko bëggee dugal fële da ngay daanu ndax fële bu ñëwoon tey loo mën a xam ak lépp kon du ko dugg fee mu nekk jëlal fële teg sori na boo déggee ñu ne la xam-xam yaa ngi dem di ko uti fekk mu ngi ci sa buntu kër xel mu rafet xam-xam la léegi ci biir xel mu rafet boobu moo la war a dimbali jaw ba nga xam ne kay kii kat yàlla nattoo na ko lii mais xoolal la ngay demal loo man nga def ko dama déglu Moustapha Diop bu Walfadjri
mu ni bañ ko convoqué déggal bi ñu jàppee coro mu ni ku mu xam rek ci gouvernement bu woon na ko di ut ndimbal waaw mais loolu mooy première chose loolu mooy première chose parce que bu dee da nga bëgg indi baatin te ana baatin mooy la Serigne Cheikh waxoon nee na waaje da koo saaga kee ñëw ni ko diw li muy saaga xanaa déggoo li mu lay wax rek ñaanal ko yàlla mun ko wax yow mun ko déet nee ma jugal fayu mun ko yow xanaa xamoo yàlla da nga koy ñaan tey soxla boo xam ne tey nga ko soxla mu toog ñetti at door la koo fay door la koo defal te pourtant nangu na sa ñaan mais te ñetti at yëpp parce que moom li nga yàkkamti woo ko mais li ngay jug dox nag mu ànd ak waqiirlu jëm ci yàlla suñu borom mën naa doxal yërmande mu dajeeg sa làmmeñ boobu mooy ñaan gi gën a gaaw nga di diw baal ma wala jéggal ko keneen jéggal parce que gis nga jaw nit bu nekkee ci fitna bul xool ku tooñ ak ku tooñul ndax fee mu nekk du place gor ña fa nekk ñëpp ñu ngi ñaan ci kattanu yàlla yàlla na leen fa yàlla génne te la fa duggati it ñu bañ a defati lu leen fa dugal mais gis nga jaw nañuy bàyyi suñu xel te xam ni ku ci weesu lu ne yaa ngi koy dégg fi mu ne nangam lii nangam lii nangam lii mais du yëf yi du foofu jaw nañu ñaan nag bi ci dàq benn julli sax dafa am moment boo xam da ngay biral yàlla waxtu yàlla boo ko biralee ñun la dee julli woo de parce que ñaan loolu la ñaan dafa am tollu moment boo xam ne suuf la te li ngay ñaanal xam na jigéen gi bi jigéen sa xol a tax mënuloo koo gis moo tax ñu ne la boo ko waxee nanga sax dégg na ko kooku doo ko ñaan ba pare di ko jiitu ca la ko ñaan léegi mu ne allo kon loo ci mën ci côté boobu mën nga koo def dégg nga mu ànd ak yërmande yàlla parce que ci biir wax ànd ak yërmande yàlla ci la yàlla di wàccee yërmande ci moom ñaari jullit yi toog di ñaan jàmm waaye nangam déedéet parce que man sama sëriñ maam Cheikh Anta Mbàkke tëj nañ ko 15 jours nee nañ kaso non astaghfirullah 25 jours waaw sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dugg na kaso ku ko baatin sëñ Moussa dugg na kaso kon am na ci loo xam ni buñ ko jël di ko teg fenn fii il faut ñu gëm ni des fois ngay seetal ni da nga leen koy dégg sax ñoom ñu koy wax ñu ne la lii nangam la wala kat da ngaa tombeek ku tombeek biddéewu Yuusufa ñu ni foog nga dugg kaso waaw foog ñu nattu ko léegi nag imaginer nag yow loolu bu amee ba pare nga contesté Cheikh Bara dañ koy ñaanal yàlla te loolu rek lañ ci mën ñaanal ko yàlla te wallahi wal quran maa ngi julli di weddi ko ñaanal yàlla sama diggante ak sama borom soxlawuma ci sax mais après lan la ca man leen ñaanal yàlla laa ci man ak lu ma ci mën a jug dox nag dox koo ci jàmm ak salaam ndax looy dox te mu ànd ak jàmm yàlla da ci wàcce yërmande waaye booy dox te ànd ci fitna yaa yee fitna lay wuy si kon ñi koy yeewal fitna bëgguñu ko jàmmam xanaa waaw neel dellu sil bul xam yaa tooñ ak tooñul président ñu ngi lay ñaan Cheikh Bara fee mu nekk nga dimbali ko yërëm ko ngir tawat bi mu tawat ak njabootam parce que ku ci nekk xool ko ci yow ak ña fa nekk ñépp ku mu ci mën a jéggal nga jéggal ko te yàlla rek tax président de la république parce que tey moom la suñu borom jox ndombal tànk loo xam ni jaw fi mu ne Sénégal ku fi kàddu gën a féete kaw président Macky Sall amul kon dañ koy ñaan waaye des fois Sénégal benn affaire moo ñu sonal lii du lu ñuy ñaan lu ñuy nàngam te yow mi koy wax sa ginnaaw clavier nga yem sa ginnaaw clavier léegi nga nekk di ko dund nag doo ko ñaanal yàlla mais xeex sax julli ñaari rakk gaaw yonent bi mu ne moytu leen ñaanu ku ñu tooñ wala ko ñaari rakk yooyu nga julli ñaan yàlla automatiquement pour mu fayu la ki tooñ nit bu nekk noo ngay gën a gas pax bi man loolu da ko gis Sénégal lu bari de te du bii rek de menace nangam déedéet parce que da ngay dem ba tuuti parce que tey ku miir say wax yépp la kay toog di wax ci ko bay wax nangam bu doon bari doo fa dugg parce que il faut ñu gëm ni
mais yow bañ ne la baatin daa am kenn koo ko deewaale booy dee fàtte nga li nga reeree di jaw nit bi dee fàtte li mu reeree di mën a latul boppam dara kon baatin lu ndaw la rek te waxtu ba la ko yàlla di defal na la ko mais du chaque jour nitu yàlla yi lu ne bett na rek te pourtant dañoo fees dell ak baatin parce que daawuñu ko sax ñemee génnee ndax baatin birin almet la jaw heure boo génnee kos rek jàkk nga birin boobu yàlla moo mel noonu baatin almet la heure boo génnee kos ñàkk nga birin boobu boo ko feeñalee kañ nëbbootu waaw bañ nee baatin tey li nga ji ci biir suuf nga ko ji n'est-ce pas jaw pourtant chaque jour ci diggante boobu xoolal nag wóolu yàlla yaa ngi naan ji naa maa ngi xaar day xëy rek ni po jot jóg te pourtant ji bi nga ko ji si biir suuf baatin la ndax li nëbb na yàlla wan na la karaamaam nag ju màggal na ko mais bu fasoon du la ko wan xaw ma dégg nga maam déet garab mu nga toog ca kaw nga toog mu keral la reen yo ci suuf moo ko téye mooy baatinu garab ga pourtant reen yo ci suuf nit gor na ko naan biir bay metti mu wér mu xas ca garab ga naan mu wér mu jël ca xob ya baxal naan wér parce que te pourtant la ko suuxat lépp mu ngi ci suuf kon nit ñi delluwaat suñu xel te xam ne nag réew mii lu dul jàmm rek jàmm ko ci dama déglu benn waaye mu wax bu am solo mu ne Cheikh Bara da ko wax avant muy dem ni ko damaa bëgg a fexe nu président Macky Sall ak Ousmane Sonko toog wala nu Ousmane Sonko demee ci dialogue bi benn waaye ko ku sant Bakki tur bi lay fàtte mu ni kooku bu bëggul woon jàmm du ko wax ma njort ni loolu tey Sénégal nag jaw waxuma la ne ca dossier ba de xaw ma waxuma li xewit xaw ma waaye nit ki am nga droit siise ko ci lim la wan nit ki am nga droit siise ko ci kanamam nit ki am nga droit siise ko ci sa diggante ak sa borom mais sa dossier ba sama yoon nekku ci mais li ma am droit siise ko ci Cheikh Bara mooy gisuma ku ko gën xol te ku nangu ndogal yàlla ndax daf ma ko wan ma gis xol nag gisuma ku ko gën boo déggee mooy Cheikh Bara tey foo déggantee fu mu la gisee kaf ree moom bañ ko fu mu nekk ay xam mu ngi kaf mu ngi ree naturel loolu la xam kon bu ñu demee ba naan këram ñàngami bool la fay nangami kii ay waa lii laa war a suul président man ñaanu ma sax lekk ga parce que lekk ga la Serigne Saliou waxoon moo ca ne te ñun ñi ñëpp ku ci nekk yaa ngi jox lu ne ci dépense mais même boo ko joxee yàlla mi bind seen biir kon ñaari biir yooyu waxuma ko de mais daara yi alxuraan bi xale yi wéetal lañ ko Cheikh Bara fa laa daan naanee café te xale yooyu tey buñ gisee jàpp nañ ko lu bari dina ko sooxe ci seen njàng président ñun loolu rek lañ lay ñaan ci barke alxuraanul karim nga jéggal ko nga baal ko lépp loo xam ne def na ko ci njuumte parce que ñun ñëpp kenn matuñu tey fii ma nekk di wax amaana mën naa wax loo xam ne bu ma ci toppoon ni ma lii nangam indil ma daanu te ba ma koy wax damaa foog ni pourtant maa ne ci dëgg kon nit matul waaye nag loolu lu ñuy ñaan la jaw jaajëf. dialogue mooy jàmm ak salaam. su fekkee ñu ngi woote dialogue. ci ginnaaw dialogue bu ñuy jàpp yi mel ni jàmm ak salaam jógul de. waaw parce que moo ni la ñu war a wax dialogue ba dañ ko waxul jaw président dafa wax ni kaay leen di waxtaan waaw kaay leen di waxtaan léegi boo déggee kaay leen di waxtaan woote na ñëpp ñu waxtaan waaye léegi ci biir waxtaan jaw ku ci nekk ak xelam waaye nag kooku ki nga xam ne dafa dem ngir wax ci digganteem ak boroomam non président mënoon naa di loo xam ne du nelaw bu xëyee du lekk sànq loolu def ko ndax du am ndax dafa am dëgg yoo xam ne bu lu duggee ci nopp force yàlla da koy wàccee ci xol ba bàyyi ko mu toog sànq di ko kon dialogue ba am nay dëgg yu bari solo yu waaye amaana ñu ngi dox yéen waaye damaa jàpp ne ci ëpp mënoon na gën a rafet te président wóolu ndaw ñi nga waxtaan ak ñoom bu dara génn bu dara tax wóolu leen nga ni leen luy seen problème wala université kenn ci ñoom wala nangam ci ñoom nga ne leen luy seen problème ñu wax la te lañ la waxit nga jàpp ko comme le ma Abdoul Aziz doon wax waaw déedéet
jàpp ci xool li nga xam ne wóor na la ni lii mooy indi jàmm nga def ko te yàlla rek tax wallahi dana tax nga am jàmm. ku toog naan yet wi du ma dal daa ak seegul sa kaw yet wi ñu xaaj la rek te pourtant deful waxul waaw mais réew mi moo toll foofu jaw dafa baax mbir bu toll fii ñu war a wax la ñu war a def ñu def ko réew mi daal di nekk ci jàmm Wally Seck kenn yéenewu ko li ko dal ndeysaan kenn yéenewu ko li ko dal ndax damay dégg ñu ni contrat jàmbur la te mbirum këyit la ñu signé la mais fi ne nit ñi dootuñu xool sax këyit wa day national bi la ñuy xool rek kon nag waaw mais dégg naa ñu ni préfet wax na lu mel ne moo tax autorisé wul marché bi kon kooku